jigeni bokku na ci am wèn yu rafet ak ginaaw gu baax ci gatal dal forme bu nice mk invest moy japp ci sen combat ak ay produits muccu ay ba ngeen gëna mol will big booty yok sa tat redd say ange ba mu machallah ah will big booty man la sa doomu nday suppositoire boba raba ak man mi suppositoire boba raba ben jigen joyatu forme bu ñaaw mako garantie tat yu fess te rafet ak balcon bu pop baye ngeen ni jigen lu bari amatu lu banexu sey waye lolu da fay jeex sen infusion toy hep axina lubrifiant bi toyel sen kanam yok sen plaisir infusion toy hep amul ben danger plante aphrodisiaque yu naturel di xey neex ku bëgg ci produit mk invest mën nga woté. Vous êtes un amoureux de la belle décoration? Vous voulez vous sentir épanoui? Faites confiance à Mamdiara Déco et appréciez votre intérieur autrement avec Benel Level. Mamdiara Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et d'accessoires. Waouh, chambre à coucher bouni mout ngayam fof. Yihet armoire, vase avec meubles de décoration. J'adore les tables basses. Kodna Moussa Kariyanji, Koule 10 Djokhle Tcher, Dagoul Nank, Bamam Diara Deko, Nek Anne-Marie 2 en face EcoBank, Walla nga wote chi 33 832 64 90, Walla 77 478 87 28. Mam Diara Deko, luxe et confort à petit prix. Ki ken dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan serigne elhadji mamadou cissé borom wadoukha borom li sixar bu gaaw bi dila xolal fo meunti nek rek gis la ci lu gaaw jëkër ak jabar dekké ay problème yu dul jeex té xamoo sax fan lay joggé ak lan moko waral wala nga bëgg ci garab yu bax yi nga xamné mom lay joxé yi nga xamné dina la jappalé lol ci ngoro ba nga yek sa bop nam waré mën la jappalé lol ci ndoxum city ba mu deñ bam set wécc dawal gaaw li ci limamou lay bu gédjeway mëna jakarlo borom wadoukha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadoukha.org borom wadoukha ndariñ la ci dëkk bi alhamdulillah yeksi ak jamm ci suñu cabinet bi di daru ruqya ruqyatu sharia buñu tek ci kitab ak sunna lem ko am jafé jafé ci sa walu wergu yaram yeksil ak jamm ku am lu koy metti dañ koy moccu tek ko ci kitab ak sunna ñi bëgg li ci xaar gu leer ñi bëgg japp ñi ñu njabar meñu ba mu sonal len lol fi lañu koy safara ruqya ba ci gorni tele yi am nañu garab yu doy war yu bax ci yeen ñu xamne ku ko jëfëndiko gis ci ndëriñ daru ruqya dafa ñew ngir safara seeni jangor olem lu ngeen di yek ni metti metti ci seeni yaram ngi ci Sénégal wolé ñu ci 77 187 12 33 wala ci Gambie ci 25 875 65 ko ya kër la gu yëngu ci safara seeni jangoro guñu teunk ci kitab ak sunna bi lañu doon xaar MK Invest indina lu bes tak café king yok sen ciawarté xex li li di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak bané xusey gaaw maguette ak li li di prostate gawlin outil café king pikin cité apix wala alba di virage wala ngeen wote ci 77 243 57 26 Nabu, na nga def ay fi ba yaang gor goru ba ay gor goru yaang def li ma la waxo wa nabu lan la ay ko dara de lan la ay ya du dara ha da nga jote ak na rek da ngeen am problème da la xolo ma ken su kay ma am lo ak mon problème dawe amu ken problème ci kër gi légi lan la néné na du dara hé dang may neubutu tama ñew ba sétsel lan la yaa ngi fatale ko ki badu ba waay sama ki bo mo
dem da ñew kër ga rek ah ban ki la doon doxane bi nga amagul jëkkal a digënté bi kay fataxa ju fekko kay xamna ko baax yaay fani yépp daal badu da fi ñew badu xam fi naan ma sax haratuma badu lu ñu ci fi ngay sey mom da say ñewé fi lay nekk di mo yuxu di mo harceler nga ni la waaw di mo may riir kay lay def légui nak ya xam nga ki moy xaliss bobu non mu fi joxoon 1 million 200 waaw yum na mayon ni la commercial mom dal la ne da ko fay ma do xana dafa dof nek ba nga sey ci mu lay do ba nga am jëkkal moy doora fay ko mama jaxal de te dafa am lu la xasu ci biir bu ci la mom dal neena il faut ma fay ko xaliss bo fay sama la joxon la fay o te li ci biir ngay leble bi ni li ci la xasu moy dafa am sama ay photo yu ñor photo kay ku nekk nit am ay photo photo rek ay photo yi sama photo ñu la yor ñu ni moy sama photo yaram mu ñeen mag yaram ne yow yaay imbécile yow seyna bu nga ni photo lan seyna bu yaama bet deug deug yow ya juddo ci giram namp ci mbam seyna bu photo ay seyna bu yow yenni doomu nit ki yow dina ko def wala doomu julli dina ko def wali man fan la koy wax ji way yow yaay imbécile waye nak demal bul man yaay de mom meunalu la dara noko fagne photo lay publier ni xam sama yoneeku ci yow nekatul yow ak mom mom ak man la eh ba do fan la de ak fan la nek de yow lay waxa do am nga numéro dougal na numéro mom xoma kan waye leg combat bi do won mom ak yow leg man ak mom la lol dina ko fajj waye na nga xamni contane ma ci yow dara imbécile bi nga do yow do ru sax teli defal mo fi numéro gawal imbécile yow ya mo slow walu mom fu meuna jaar dina ma gis wa mak sa wa tay na contane na li na mo waroko du bañ geje def da ngay wéccé keul da ñeu fi di wéttaliku mo ci dara sax han tay de dama né han duma tok da ñeu ma xol ci sa place bi no togué mo yoon dama sonu ci togaay bi ba ma ñëw ba tay mënu ma ci xé ba dem fenn tek ci nak yaama gëna xam kanam yi ngay xey di jakarlok ay kanam yo xamné bu bo leen noy def ba do am stress yaama man ah man sama vacances bi musuma ko am ya mo man de motax may day nga genn fi xam sama xol daf ci bax te djubi baxul ke nga xamantani sof na beul na djiko beul na façon beul na fem walu cheikh mu nga fa mu def mo cheikh de fani da voyage lay wadjal paris nga ni ma laj mako mi andal mi andal soxna fo fo toj sen dom lañuy setti li la bëgg ma cheikh dafa bëgg dem récupérer djaxale bi han waye day hey sama xoyal ma ci kër ga ma nga tek fan yi da xolal boko nan ciut moy exploser da exploser ma ngay mer di newe ka res caprice yu dul jeex bu tayé mu indi li bu suba mu indi li waxuma dara nak tay xam lu mu jël febar febarlu nadié rien que pour cheikh baña dem bo xalé ni cheikh soxna la wara andal ba tay amul jam nadié néna ko yow de li yalla nga ci dé ñu gas la suul ki ma tan ko wax ki yaram ma la fi xana mu genn kër gi bobu leg nak ñi ngi waaj bi ñu def lu nem xëpp ci kaani mais da fay dakk ndax dama bëgg man mi nga ñib yow togal da fa yag da fa fi dara sama biye ba sonu de xam nga lan lu nak mak sama dama am lu bes tak lu ndaj ci paquet lu ndom dama la ko jaay aye information ko jaay ma fay da ngay jaar may fay bi da ngay fay han ma am serigne bu bes tak noy amé serigne bobu tok ba heure bi dima ko dog wax ah do ma deglu gis na moko gisé ren bala ko gisé ci dewal han waye bepp def def
problème bu mo sa moko li jënti té gis nga li ñu bëgg def bo ba légui ñukay waaj deudde le cheikh ak maria mo ci ay dañ fay dem nafi lolu amul sax to gaay est ce xam nga duma ñibi ta demu ñu ci ce ki ngay wax ni fay dem mañ fa dem légui parce que man dama tay dama sonu ki dafa wara genn kër gi ah bama ñëw ba tay ci la nek mëno fexé ba xalé bi genn stratégie bu ne tek nako ah dédé deggu nak ci ko ma ma baaw ma ngi lay xaar bu yag dé lepp lu mo mossa am ci problème muy lu bax muy lu nakadi lepp mom la gis nga luñ fi ni moy lan deudele cheikh maria mo ci man deudele mom mo jël pé lu bon mom mën nako lool ma sha Allah te lepp lay fajj lay fajj bi bi met emourit lepp seigne gedde da la gi ni soko jappé japp ko bax seigne gedde sama mak la soxna ki ne lo xal lepp tu mu na ngi tew ñu na ta ko lepp ñang ñang comme nim la ko waxé rek sama rak la té ma ak mom duñu umpalanté dara li ma fi indi nak tay du lén lu dul ben dom ci goor lama yalla may bu ba fi xéet yépp dem indir ma yéfer han wallahi ñetti témer groupe yéfer dala tak han li dala def bu takkon bu baax ba sax mu neex di wallahi wayé ku ni boné ni xalé bi mom djundo batay musuma ko gis xalé bi bonna 6 soxor iñan woyu la nak xalé bi lajal ki deugala de ñi buñ ñëwé ci kër ga sax doy xat doy yakamti ñu nit man mi nga xamné man vacances dong la fi ñew dama ko waxatal ci kër gi xalé bi dal bëpp xéetu bon bo xalaat rek mi ci xalé bobu djugul nak loolu lepp takalé mak sama benn bu goor bi li dal la ma fi indi tay dama bëgg ñom ñaar ñep ki jaar dagana ki jaar luga fu way xamna jëm sama doom ji la bëgg nga raxal ma xel mi ci xalé bi bamu sat wicc nako bayyi tak sama mbokk li la bëgg man yow ya ma xamul da way mom mi xamna man ngedda ñan dekk ci xax ñan ci arrondissement bu ndini ci préfecture bu ndank sen man kuma xamul tamit deg nga ma lu baxé jaay bopam ba nga duggé fi la sa aja faju fi mon ko fi dugg sa aja faju Mana? Barga barga mbeuteum bum taw taw yeene gi dem lama donné sa mam mam ko djibé mi ngi ci man la ca mam sétou koy djël bismillah maria bayil cheikh bayil maria teel ni teel bax li ci selu yoon nga ko yob fu ñent yoon dajé ñeul ngay yow 4h du matin nga suul ko fa selu yoon moy auto yi fu
Je ne sais pas si tu es un homme. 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 Tu es té bo démé nak nga woutal ma gattou sérère waxuma sérère da gattou sérère moy xar mo xamné beudi bu guddé ré mel luy tak lamine bi lay am tup tup yu ñuul fi karaw ga day bénu lool mu la ko jox yow nga yow ya koy wut andiko xarum sérère waxuma xarum sérère dé xarum sérère inshallah lén jappalé dina koy ndé da bul faté karaw gi ñu mala wax faté karaw maria mu suba andil mako joonu joonu la ca dess bo gisé nga may fay ki xamna ma waaw bo gisé ngay fay bo gisu do fay la science est levée djugul wa kay ñoy dam ñu yendu jam madu deg na lepp xamna lepp yegna lepp waye defon na yow ku nekké defu mel non waye yow do ko def amo won na ben droit fekko bu fami sey may ko ling koy wé fekko bu fami sey diko fayé ko xam nga luma bëgg fami sey bu fa fa tank tégué ci nabu nga bayi ko tout tranquille sa xaliss nak am na ci droit ya ko maye won tong ba yag salit ne da ngay jël sa xaliss téel mi ni li fuma fekk man fa la may baye mais nak dama bëgg nga raxas ko ci sa xol bi ba mu set wécc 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 nga baye ko tout tranquille sinon police da la jëme te fuma la dejj do fa joggé yow ma la gëna capable fouf téel dëre jëf mama né nga ma baye nabu amul benn problème dina ko baye mais nabu sama ak da kay dal lolu force la parce que xam nga lutax nabu amul lu mu ko defalu ci adina sacrifice bu ne def nako ngir mom pour mu bekk donc mom amawone droit dima jëndax keneen ba dissé ak mom du ko war ren ba deewon mu jig la dañ la koy jig li nga dik ko wax la la nabu nga ni du gor deretu gor pire moy daw ci yaramam ta xamoon nak luma ko boté mënulo ko dara gis nga la ngay wax sama yoon nekk yow lo defone yak nga ko lo ma sa def rek yak nga ko ndax salit may ko li fekk ko fami sey diko toroxal ci bi nit ñi man dal nang ko bayyi tout tranquille la wax bayil sama dom fu mu jaar ci bu fa jaar sa yoon nekatu ci mom nang ko bayyi so beugé jam xex bi nekatu yow ak mom de yow ak man mi la ma xex xex bam jeex dama la jox cieur fak duma nek di jokor ma do jokor len sama yaay nga batu yaay la lay xolé deg na sa wax amul ben problème lolou ma la ko jëk xolé ma la jëk xolé batu dom dugal la ci sama kër ñu nekk jamm nga tok ba yag def sa lu ñaaw li ya mëna def lu ñaaw waye sama yoon nekk mais nabu mom xolu lu ñaaw ak lu rafet sama yoon nekk ci lool la la fay ko sa xaaliss fay na la sa xaaliss so xamé sa bop dal na nga rek la sa yaram bu baax nak la lay wax jërëjëf may def min ma may wax MK Invest indi na lu bes tak Cafe King yok sen ciawarte xex li le di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak banexu sey gaaw maget ak li le di prostate gaaw li outil Cafe King pikin cité apix wala alba di virage wala gen wote ci 77 243 57 26 nabu sayay wolu na ma gërem ba jox na ma sama xaliss légui xam nga lan bëggatuma am ak yow benn liaison demal ma dem bul ma woo ne m'envoie plus de texto bugguma benn problème leer na yow loolu yaa ma ko war a wax wala maa la ko war a wax maag yow kan moo ma ci fekk si fii sama biir kër di ma andil ay problème yow maa la wër wala yaa ma wër ah yow man bañ may préparé takk ci laa pare ci say 18 déggatoo ma fenn gisatoo ma xoolal nabu sàcc dañ koy wër kan moy sa ci ma tu es une voleuse lolo mo fi indi mais pas yow yow bam lay neex yow yaama ko may am nga lo fi wax yow
fim toll ni lima la baye di seek sa moromu gor bu la gëna jantal loloy dag sa xol bi fim toll ni nga wut loy am loy wax ni satch day reey la da nga ñak fay da nga nan satch da fa ñak satch day reey la min mais yo amalo ma intérêt sama xass la soxla won to job la wa legi xangal la lo djugal fete bi nga tok sa moromu goro ko jënd ñak nga fay na torop ta xam kelé legi man gënuma legi yo man bëggatuma sax ngay wax ma di la wa mais legi gënuma la gis sama fi ñang may deg xangal la dama gëma la waw Nabu. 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 Hey. Nabu. Nabu. Hey. Nabu. Wala man lan la Nabu wala man fane yeb sama yaram bi neexul wa me lan mo la do ba nga faible ni tudungu dama am legui ya nga xamne da nga eumba ci rage ainsi te li dafa bax pour yu bax pour yow ak sa doom wa ma ngi djegul parce que suma xamne da nga eumba duma doxale ni te dafa am problème bu ci neex Je suis venu à 2 mois de grossesse. Mais après, faire attention. Si vous avez un peu de lit, genre réaction, vous avez un peu de lit. Je suis venu à 3 semaines. Je suis venu à 2 mois de grossesse. Je suis venu à 1 mois. D'accord. Madame, ok. J'en disconviens même pas. Mais ramène une chose. Qui est mon dôme là? Non, je suis très sérieux. Tu demandes à aucun de mon regard. Je vais remuer ciel et terre pour moi. Parce que c'est mon dôme là, man. C'est mon enfant. Je vois mon collègue Sébir, je connais Mario, je suis un lien. Han nga lan la lay yeugal dom ji nga genné ci sa xel yang may deg buma xolati buma lijeenté ci comme ni nga ko waxé won fi légui xam nga sulu ko ñow kessa la duma ci wax man sama dom ji la wax je ne panique pas avec té lan la nak chaque jour que Dieu fait hé xol ma ci bëtt parce que limi c'est très important ki sama dom la Chaque jour que Dieu fait, dina ñeu xol ndax yaangi ci jamm wala ndax mom mi ngi ci jamm. Te bu ci jëm dara. Bu ci sax xalaata jëm dara. Te bëss bo wëss ni inshallah dama koy récupérer. Parce que sama ben moromu ko duma ko yar, duma ko nangu. Leer na. Salam alaykum. Salam alaykum. Zahra, yaa nekkat ni? Man la kay. Sa waye si yaa. Ana Malik. Di xawma fan la Malik nekk. Yow Zahra, mënoo toog tuuti respirer. Yow bu joxe une heure nga gaddu sa sac ñew di dugg fi nga def ñew kérok di jaay yefu seytane di ma jaxase ak Malik. Nga dem netaliko sa fenu toy xeb ba Malik ñew amu lu ma waxul. Yow lan la? Yo xamna ne man ya am ay problème chaque jour ma wax loxo way yow amo jom buñu waxé ra nga ñew yalla sama sey lan la la sonalé lan la ah ok lima fi nek djel Malik tek ko sama digg loxo bi diko manipuler num ma nexé lolo len met té ngay na dal nabu yow de boy djel Malik diko manipuler man sama yo nek ci sa yi ngay wax nak daf ma sax yi nga lol ndax xam nga ni fi sama kër bay la mënoma fi téré ñew dagul num la nexé dé mais kër gi tank mu may def da fi ñew sa yi ngay wax dama ci nekul Malik mu ngi fi waw wala det ndax andi woma fi xawma fan la Malik nek
tax nga la la yeugal bo pare nga won ma sa numéro dox gennal ci biti yeen lan la fatma lim fi nekul mo len met fi de ngeen may gis mu len di neex wala mu len di nakari bo pare nga abal ma porte bi ni nga karaw ndaw si saade fajuna gaw manam samedi ndaw si takaliko ak jikri ji ni ni penko ak sow hein samedi lañu takaliko alhamdullilah sembe def nak de li la mo waxa waye sen sam di ko dinañ takali ko sam di ci lañu takali ko dinañ melni penko ak sow ma fi waxon nama ko de won nama ki lay bo nekk mom li nga am nga bëgg sama xel dal dal na ci lool waye sa ñang Il n'y a pas de problème. Je peux le dire. Ce que tu veux, c'est que tu veux que tu nous aides. Je suis dans ma maison. Je suis abandonné. Je n'ai pas de ay atangi ni xawma sax ci lu mu ne tak benen jabal la def baye ma baye jabotam lima bëgg nak moy nga defal mako lo xamni gis nga fa mu nek jamm du ko fa am tank ñewul ci man li da la bëgg te xamna doy nga ma ci nu mu tuddu mom malik malik nu mu sante malik jaay la tuddu so beugé man nako def mu dé ma bayro ma dé hé man waxuma la nga ray kèn dé ki mo dios mo don di yow tamit hmm señ
man dama ne rek nga defal mako lo xamne fu mu nek du fa am jamm tank ñewul ci man man waxuma la mu dede nay leer ñu may and ak bëgg ñu lu sedd subhanallah ay ay ma lol de Malik Ndiaye gaw suba ci digg ndjolor manam toxtu 2h nak ma andalel njit lay wala ki tubayam ndax deg nga limay wax la science est levée señ bi ka karaw bi ma lay ndel wax gos dara Je n'avais pas le choix. C'est ce qui m'a dit.
légui mom nak xam nga nim mel ak nim deugere bop ki la nek nan ma duma nang sama ben moromu gor li ma yoro sama dom te man lool yeb bëggumako ci amone choix mota moko mais dama lima gënalon moy mu yek ko mu dem man ma dem dar du fa deugal bop légui yow sa jëgër xamna lool li wol sañu ma sax mu yek ko heure bi dama son na dama jaxlé yalla xamna ci lo doyna wad te pat do ko deugal bop torop aw man lay do dama torop nak yalla baxna ma ni ko fi di xalat ñep di la xamal affaire yo non ni boko defé rek ñom dinañ comprendre on nekatu manana tu ba fa tedde aussi duma nelaw da xamul li fan la jëm ak mom ci bu def lool son la yalla xam na ñu woro nek fi di xalat xam nga di joy ba kay gi di la xamal n'est-ce pas ci no dag ngoy def mën nañ lay laaj ak di nga dem ba wax te boba day ñaan man may fi may fi sa yama soxla may fi di gën xol ni ñu def ba trouver une solution d'entente avec bon day ñu bo defé dag may jaaxal du tam bu jor ñi ko so war xamé ñi ko mom ñoo dëgg yaa né bo défé ni rek day ñoo taw soono yaa ta xam no may fi am li fa la koy waxé dëgg ñu dara ñu ma tax la ko yene ñu jay bu ko rek ëpp gu sey gisagul dara ñu dama ci jaba allo yaay ci kër bul bu za maître xama ma ñew ka bu bestak la lay dajé ci paké ma ngi ni di ñew légui légui MK Invest indi na lu bes tak Cafe King yok sen ciawarte xex li le di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak banexu sey gaaw maget ak li le di prostate gaaw li outil Cafe King pikin cité apix wala alma di virage wala ngeen wote ci 77 243 57 26